di ziar Ndiaye di ziar auditeurs yëpp di leen ñaanal jàmm rek kon toujours yàlla na réew mi am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm. ñëpp am jàmm ñëpp mucc. amiin yaa rabbi. waaw misaan na mu yàlla na mucc. ci caméraman yàlla na nga mucc. of mbay. pronotion of mbay ñoom ñëpp yàlla nañu mucc. ñoom Pape Sylla. waaye nag leen xamal. après laa la koy wax Ndiaye ñu ngi lay ziar. di delloo siyaar gi Ababacar maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane maa ngi nuyu waa Sénégal maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñoom ñëpp di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas saa su nekk lundi ba vendredi aba Bane maa ngi gis benn agression Ndiaye agression benn waay ju nekk ci scooter ak beneen waay nu wàcc ñu gis benn femme waa ji génne xeetu paaka boo xam ni daw song femme bi kooku moom foog naa ni du metti pour ñu mën ko jàpp ndax daani faa nga moom police mi ngi ciy def liggéey bu am solo ndaxte maire boobu suñ ko rayoon tey jii doo dégg kenn wax ci mais agresseur boobu suñ ko jàppoon dóor ko ba def ko naka sul noonu nga dégg nit ñi commencé wax kenn du fajal sa bopp te gis ngeen waa ji li paaka bi mu yor. mais ñi ne nañ fii lañ ñi ne nañ ci Niger la. waaw du benn maire boobu soo gisee xam ne maire Kajoor fii la de loolu moom fii la moom loolu moom fii la yow. fu mu ci mën di doon daal du mujj fenn. ndax fii lañ ma cambriolé lu bëccëgu dara toppaatu. danoo gis màggal dellusi. waa ñooñu leen cambriolé yow est-ce que dañ leen gis. du man dong xam nga yéen a nga xam naan Niger la wala du Niger. man lu ko jiitu. gis naa benn vidéo boo xam ne xale bu jigéen buy xëy di liggéey. gars yi song ko ba daaneel ko ci gardien bu doon nelaw. mu jóg di xeex ak ñoom ba ñu fuqati saagam dem. vidéo boobu moo jiitu bi waaw. dëgg la de. couvre-feu bi moo fi warutoon a jóge. dëgg la de wax naa ko fi de. buñ ko fi dee dindeet ñu seet nu ñu ko wooye yolamale. xam nga ñoom dañoo xiifal agresseurs yi ba ñu xiif. ñu bàyyi nag askan wi. ñu bàyyi nag askan wi. weeru yàlla wala ak lu teg loo xamante ne ji 20 heures la nit ñi tëdd kenn du doxantu. agresseurs yi toog di agressé lu ne jéem nañ ko doxul. nga bàyyi ba ñu xiif. sonn xonet. nga rocciwaat say alkaateeg say takk der bale nag askan yi mais lii rek lay jur. Bane loolu moom SMS la boo xam ne dama ne ko lancé. miin nga intérieur miin forces armées yooyu yëpp. miin nga SMS ba. non non mooy bi vocal nga naan non li mu wax dëgg la loolu kay dañuy interpréter état bi di interpréter le ministre Aly Ngouille Ndiaye wax ko ni ko daal couvre-feu yi il faut muy am par exemple chaque 15 jours wala chaque mois mu am ñaari yoon ci weer wi rondo xam nga gars yi gis nga tey ji couvre-feu bala ngaa xam ne moo am solo Ndiaye man mi nga xam ne couvre-feu da daan am may dox ànd ak takk der yi mais xoolal doo gis xar muy taxawal xar yi di taxawal ci mbedd mi doo ci gis maanaam da ngay dem ba nga yaakaar ne yow adduna bi yëpp Sénégal yëpp yow doo nga fi nekk di dox. maanaam en fait mën nañu ko bañ a def couvre-feu sax parce que day compliqué mais opération de sécurisation. gis nga bu takk der yi baree ci dëkk bi. kuy dox danañ xam foo jëm. dañuy bàyyi xel sax di nga am foo wootee wàllu. te defkat yi c'est-à-dire defkat yi. du ñu nekk d'accord naa ñuy góorgóorlu moom parce que ak nu mu mën di mel. réew mi moom bu sécurité bi doyul am na fi. waaw mais la ñu def mu jox ñuy résultat. war ñu ko bàyyi nañu ca jànge. corona bii nii bari na lu ñu ci mën a jànge de aba. dëgg la de. c'est vrai nag dinay conséquences sonn na metti na tout ça. mais au delà de lim ñu tekk. am na lu bari lu ñu ci war a mën a jànge. benn mooy lim ñu jural ci wàllu kaaraange déjà. voilà non couvre-feu rek gis nga couvre-feu ñii sol tenue ak ñi solul tenue. ñii dugg ci mbedd yi ñii sol tenue yi tekk ci tali bi. oto yi di dugg. chaque 5 minutes wala chaque 30 minutes. oto bu romb la seen xel day dal. oto bu romb la. loolu lu am solo la. en tout cas daal loolu war nañoo xool ñu ko càmbaraate te gis nga agresseurs yi gis nga li ñu gis ci vidéo bi. caméra bi da koo jëli. yi caméra bi. film leen moo ëpp leen ngànnaay ngeen bay. am na benn audio buy circulé sax ñu naan benn audio de 2 minutes buy circulé ñu naan waa ji bi mu jógee Thiès xaw ma lan police gendarme dañ ko arrêté xool ko après bi mu continuer am groupe nit yu ko kar ci talibé gi benn audio buy circulé wóoruma ndax lu wóor wér la. mais ñu ngi koy vérifier moom dafa génne arme def sommation pour gars yi daw. bi gars yi beneen yóbbante. ñu vérifier ko mais source bi moo ko moom bu dëgër la. 33 823 25 29 mooy numéro police centrale. nee na dañ ko suspendre. waaw. lu ñu suspendre numéro bi. waaw suñ ko suspendre mën nañ koo suspendre am beneen numéro. waaw léegi nañ ci communiqué. waaw mën na am beneen numéro bu bees lañ créé. ay booy dimbali nit da nga koy jege. wax ko boo gisee lu la jaaxal fa ngay jaar. loo tax ñu suspendre ko ndax dafa am beneen numéro bu ko remplacer. problème technique la lu mu ci mënti doon. ñoo ñuy aar est-ce que amul numéro vert tamit. waaw mais comme est-ce que am na ci rek nañ ko leeral. ñun daal bii lañ xamoon. te nee nañ dañ koo suspendre. Bane kii fayal na doomam mu jàng yaa ko waxoon démb. ba la waroon ci moom yëpp Sport FM. bi mu fii bi mu nekk Sport FM numéro téléphone bi fi newoon suspendre nañ ko bu yàgg. Bane yooyu yëpp ngay wax garaaw mais yi ngay fàttaliku nii yëpp tamit yooyu garaawul tamit ay wax rek nga fi bàyyi ma rek bàyyi ma non n'est-ce pas
baan bi da ko yóbbaale numéro baa ngi ci kër baan nag bëgg nga ay waxi sew nag quoi. bi mais paa bi fayalee doom laay ba doom ji jàng ba mokkal ba am liggéey. waaw nan la def papa. moom waxtaan nañ ci waxtaan am solo Njaay mi it wax na ci lu am solo ñu bari ñu ngi koy débat ci seen kër yi. waaw waa ji ak doom ci. dégg nga li doom di def papa ji nag moo wax déglu la fañ mujje ñoom ñaar. ba tey papa ji mooy wax. waaw Aïcha. wala tayu ko. non ba ma xëy ma donc gore yi la wala jabar ji rek parce que fi mu ne nii bu jëlee congé foofu lay tëdd ci ñoom demul Dakar seetul benn mbokk amul mbokk bu koy woo nag ba mu wuy la. moom kër goro yi la dëkk fa la tabax wax. tabax woo néegi lañ ko jox wala néegi lañ ko jox léegi même ki nga xam ne nii maa ngi moom ñoo doon ànd bi nekkee xale c'est un professeur d'arabe foofu la doon nekk ci kër ga il faut ñëw chaque jour moo jàngal jabar ji arabe ak magu jabar ji ak taw ko ñoom bokk dëgg neen ko bul ñëwati ci kër gi papay jabar gi. léegi loo bëggoon léegi nag. ah boobu bu xamee sëriñ bu ma de parce que ku ma laaj ko ne mun ma kii gagné nañ ko boo doon ndox noonu mu ni ndox mi wan na ko ba ci baat bi waxatul ak benn mbokkam la ñooñu rek lay waxal. mu ne ñëwatul ca kër ga. 2016 nous sommes en 2020. 2016 nga ko gëj a gis. ba léegi. yaa ngi koy dégg ci dëkk bi deewul dara jotu ko. parce que magistrat bi bu demee Dakar nga koy tëgg bu tabaski jotee mu dem Dakar màggal ñëwatul fii foofu lay cité des enseignants yaayu jabar ji enseignante la woon papay jabar ji kii nu mu tudd enseignant la woon. ñoom ñëpp c'est des ay enseignants retraités ñu ngi dëkk cité des enseignants même sama mbokk yi nekk foofu mën naa la ko wax wala. non garaawul léegi li ma bëggoon a xam mooy tey jii lu yaayam wax yaayam nu mu dundee affaire bi. yaayam nee na ma yàlla na ko sa afa topp li nga daj ci moom mu def la nii mu ne mu ne ko yàlla na ko sa afa topp. déet waay. parce rasulullah billahi wallahi taala. rakkam yu jigéen yi ak magam yu jigéen yi lu mu dundee noonu góor goo xam ne da ngay digg sa bàyyi daj ci yow dara nga wan ko ginnaaw dem ndax jigéen moom nu ko. rakkam bu jigéen bi nga xam ne moo tax te moom mu tudd kat doomam bu jigéen bi mu am mujj ko am nii. waaw. kooku moom mooy jënd xaru tabaski. moo may fayal courant. moom mooy kii te li ma waaw. moom dëgg ma ko parce que moom bi mu bàyyi jàng noonu ñu naan ma jël ko kii man leen non bàyyi leen rek ma topp comme que mooy góor te jigéen benn si yàlla na am jëkkër ju baax. moom mooy sa taaw. waaw mënu ma am jour bi ma ko ne nag taaj ko noonu. waaw ma ne ko yow depuis que tu as commencé à travailler. mënu ma am li nga ma jox yëpp bu joxee 100 000 toog 6 mois wala 5 mois wala 4 mois du joxe dara. jour bi ma ko taajee nag wax ko dëgg nii dama tàntaam ak yëpp ah. ak sa sœur la ci la abandonné kër gi ba ne yow war na kër yor kër gi ba benn jour mu envoyé ma 50 000 ma ne ko yow yaa ngi toog 5 mois envoyé wu moo dara ah damay envoyé 50 mun ma man dama yor kër comme yow keroog laa ko bàyyi. yéeme na waaw yéeme na de. ah dama yor kër comme yow ma yor ko man moo doon wax naan dama ci sama ticket restaurant jeex na mu yónnee ko 25000 yama copain yi ko doon yónnee ay 25000 ay 30000 ay ba muy ma woo ko mu benn jour joxuma dara ma taaj ko ni ko mu yónnee 50 man ko yow yaa ngi toog man 6 mois yónnee wu ma dara dama yónnee 50 mun ma danga ma yor kër comme yow keroog laa ko bàyyi. su ko ma laaj ko ne tey ñun ma tayu ko dañ ko gagné noob lan ko jox. mu ngay paa bi nag dafa mer bay móolu. en tout cas daal paa góor gi moom li muy wax yëpp su fekkee noonu la demee. moom rafetul moom. bàyyi daal du moroom. surtout bàyyi boo xam ne dafa sonn ci yow. waxuma bàyyi bi nga xam ne ba ngay jàng xamul woon sax ban classe ngay def yooyu bàyyi moom. wax yàgg naa leen duñu nen duñu xeer. pop sax leen tane. bàyyi bi nga xam ne xamul ban classe ngay def xamul loo doon lekk xamul loo doon naan xamul noo def ba tekki ba toll fenn ba am kii yooyu bàyyi moom mooy loolu mais bàyyi bi nga xam ne moo wutal la waajuru jigéen dugal la école jàngal alxuraan utal la tur bu baax ngay góorgóorlu ba nekk toll fi nga toll nga won ko ginnaaw su fekkee jigéen la jaru ko bu fekkee góor la jaru ko ak ku mu mënti doon jaru ko man moom sama baay ak sama d'abord mooy dëgg de keneen di ci doog a tegu waaw man daal noonu laa gisee mbiri Njaay bu dee moo ko tey waaw moom dana ko réccu bu dee nag dañ ko koo def moom nañ ko dimbali waaw
ay bu dee moo ko tey moom incha allah dina ko jigéen ñi dañ koy defaate nag de jigéen ñi jéeg dara da ko jar ci àdduna nooy mën a yi jëre sa mais nag baan def attention nag de ñàkk fayda am na ci de café yi ngeen di naan doo téye sa non doo téye sa papa téye sa yaay waaw di leen toppatoo lu ma la jox ci yow ci nga leen di jox waaw nga bëgg man sama papa ak sama yaay di leen fooye loolu du ma ko nangu man loolu du ma ko may kenn ma ne ko càggante ñaar la way jur bu seetaan ba jàmbur jekku sa doom sàggan nga ba jàmbur jekku sa doom jàmbur mooy compagnie bu dee waa ji li mu nekkee nii dañ ko def su jabaram su ko defee ku ko mën di def gis nga booy njaay su jabar su la bëggee def mënoo rëcc de waaw d'accord naa yàlla rek muy rëccal koo xam da ngay simee ko ba nu dungu tëdd di nelaw mu tiim la kooku su la bëggee def mais da ngay yeewi kooku nag ku dee nit dafa yées bon ba lay tàqaleeg say parents kooku moom boo ximmali ko da nga koy yeewi mu dem waaw dama ne la ñi la war a ñi la war a surveiller ñi war a veiller ci yow bu ñu sàgganee ba nit dugg la càggante am na ci ñoom ci waajur yi voilà dëgg gis la nga boo nekkee ci jàkka di ko garder ba fàttee julli waaw dafa doo fa dara dëgg la boo yoree doom war ko surveiller di ko topp ba jour ba ñu koy ngénte ba ni mu màggee ba ni ñu koy dugalee ci mpax say gët warut a teggee ko ci moom donc lu nit jugee ca àll ba ñëw dal ko bu dul ndogalu yàlla yow seetaan nga d'accord mais njaay beneen bi ñaareel bi ci topp mooy bu mu découragé waaw xam nga xale bi nga jur ngénte ko tudd ko yar ko jikkoom dara waru la ci bu fekkee nii doom ji mel bi mu màggee lu mu jikkoo la ñoom ñoo ko ci def bu fekkente ne du jikkoom lu mu coppeeku voilà nañu seetlu ko di njaay gars yi dañuy soppeeku de waaw mais soppeeku am na mais am na ñoo xam ne ñooy soppi seen bopp am na ñoo xam ne ñoo leen di soppi njaay gars yi dañuy dëkk pir judd seen baay dëkk pir seen yaay dëkk pir ñu duggee sëyi pir jàngee fa arxuraan dugg fa ba am fa bac génn ñëw ndakaaru am as liggéey nekk daal cadre quelque part takk jabar Sacré-Cœur wala Mermoz cenc mayen dootuñu xamatuñu seen baay xamatuñu seen yaay topp léegi nag waxal ko am ay yaay yu bees ndakaaru am ay baay yu bees maanaam seen goro mooy seen yaay seen papa yi jëkkër mooy seen baay ndi jaay jamono won ginnaaw seen faiblesse la mais wax naa la fii ne la fa xasal mu wadd boo ko déggee rek takku ca woon waaw am doom am na noo ko yare noo xamante ne ji këf ko day yomb mais am na noo ko yare looy def ci moom coono booy daj ci moom sacrifice yooyu def ci moom su complexé nag déedéet mais ci yarin bi la rek ci yarin wi la éducation day dindi yooyu yëpp ay complexe ak ay faiblesse sa njaboot nit mënu leen a tàqale mais am loo xam ne boo ko nekkee ak sa njaboot fu ñu gis lu tane dem fa mais nu mënoo du waajur maanaam sa papa ak sa yaay ak sa jabar kan nga ci gën a jege yaay day non déet kañ nga ci bokkal deret non jege wax ma deret mais ki nga bokkal deret mooy ñee nga gën a jege papa ak yaay mais jege tey jii jege xam nga tey sa papa ak sa yaay dañ lay jur yàlla am na foo xam ne soo fa tolloo dootoo dëkk ak ñoom dootoo fanaan ak ñoom mais nag defe naa ni ki ngi dëkkal benn laal di fanaan moom kooku moo la gën a jege déedéet parce que nga dégg ex waaw wala ex mère non non ex femme non ex femme non waxee ma ko côté boobu de gën a jege waxee ma ko gën a jege moom fële la am fanti soxna si déedéet papa ak yaay gën a jege non waxuma jege ci deret de ban xeetu jege tey jii par exemple ki nga xam ne yéenay fanaan bis bu ne chaque jour yéenay fanaan kooku su la bëggee rey la moo gën a moom moo ëpp accessibilité ci yow waaw tout le temps soo yeewu moom ngay gis sooy tëdd moom ngay mujjee gis moo lay jox nga lekk moo lay jox nga naan kooku tey jii seen jigéen leen daane seen i jabar leen di daane mën na la tiim yaa ngi suñu mbóot de mais ci mbër lay wax waaw man xam naa ci mbër mu ne làmb ju rëy mais ci mbër la yii nii yii nekk ci réew mi fi non mbër mooy ku nekk jàmbaar ca dara rek ok waaw tey jii sa jabar mën na la daaneel bu garaaw waa ji est-ce que loolu dalu ko côté boobu laay waxee tey jii soo képp kuy góor daal na nga ñaan yàlla jabar ju baax jabar ju maandu jabar ju baax jabar ju ragal yàlla soo ko amul tey jii xam nga jëkkër yu bon yee tax jabar ju baax mënatut a feeñ loolu mooy problème bi nag xam nga loolu est-ce que xam naa ko bu baax jëkkër yu bon moo tax jabar yu baax mënatut a feeñ benn lam du yëngu njaay maa dégg li nga wax am na ku ne est-ce que moom xool na wala mu fàttaliku nam doon dundee ak baayam ndax amul leen lu hasard ci àdduna donc dafa bëgg wax ni peut-être kii day fay. non mais erreur la loolu concerné wu ko. loolu la waaw li war sa digganteeg say waajur def ko say waajur li war seen digganteeg ñoom bakkoog yàlla. benn commentaire la rek. ci biir loolu jumte la loolu ci xool. nii la jàppee woon papaam nii laa koy jàppee. déedéet erreur la de. en tout cas daal waaw ku ne na nga téye sa baay rek nga war a téye. am na soxna soo xam ni. ànd naa comptable yi bari nañ ci réew mi mais bokkuñ lu ñuy fayee ko. dañoo bokk lu ñuy liggéey. déedéet am na soxna soo xam ne ànd naa ko góor démb. awleem ci benn kër di fa débat di ñu débat ñun ñii mais tuddul Aba maa Njaay la tudd. mu waat ci sëñ Moustapha Bassirou. la doon waat ñu woo ma téléphone teg téléphone may ñaareel di ko nëbb sunu làmm ñu. ñooñu weddiwuma ko de man de duma ko weddi. mu waat ci sa bu dee man bokkuma ci. tegal ma bu dee téléphone bokkuma ci. may dégg
ak xam gi ma leen xam yéen ñaar du ma ko weddi pour yow dëgg la ab du wax ma dëgg la de dama ni lom nee na weddiwu ko de Passepartout nee na weddiwu ko de Ndiaye oui Ablaye Diop nan dem waat na ko ci sëñ Moustapha Bassirou waaye may naan ko kii sëñ Moustapha Bassirou sëñ Moustapha Bassirou dina ko dugg xamoo fi sëñ bi toll ci moom man ak yow waaw waaw ñu baa naan njëkk a takk Ndiaye mujjee takk bett ngeen ma de lii de mën naa ko yëg moom ñun mi ngi suñu xel suñu projet la man mi ngi sama xel projet la quoi mais projet la boo xam ni réalisé fekkee ba fu ñu koy waxtaanee projet la fekkee ba fu ñu koy waxtaanee fekkee ba fu ñu koy waxee de nan dem xalaat kii day tëdd di nelaw Ndiaye waaw dina leer waaw ñaani waaw wuy juuma yow tam loolu laax man tam ñaane lu mu mal wuy juuma voilà voilà man tam kumba rek voilà donc ma nge ay mi ngi sa xel yow mi ngi sa xel man nekkul sama xel jawaru Ndiaye jàpp tubaab la quoi mais daje moom xam nga en tant que jëkkëram bëgg kaw kii quoi chéri ko monsieur Ban ça va bien monsieur bien le travail daa jàpp ñamburam de ak a jàpp ñamburam kii xanaa changé ni la juddoo jàpp ñamburam de kii day te man loolu duma si yëg dara léegi dem naa ba ñi nga xamante damay tëdd ak ñoom dootuñ bëgg a tëdd ak man après ma bi ma demee si benn sëriñ mu defal ma lekk si xaar ne ma lii de jinne rab moo la koy defloo rab bi la koy defloo nag rab bu soxor la boo ko gaawul faj mën na dem ba sa gémmiñ gi mooy demee côté nee na li tax mu la koy def dafa bëgg nit ñi di la tam dem mu yooyu noonu loolu tax mu di ko def après nag waxoon na ma li koy faj mais li koy faj moom laa amul waaw ndax li koy faj daal dana ma bu ma ko joxee 10 junne ak juróom wala 20 junne moo faj mais daal dama ko amul te rus naa dem sama mbokk yi di leen ko wax ñoom itam ñi teg na dama leen di trian wala leneen la wala ñi dama xool ba du kii dañooy ñaan loolu moom ci réew mi la moom réew mi boo njàkkee mbaa nga ñaaw mbaa nga ñuul nii looy lañ la jiiñ moom kër déet moom kan moo ko defal boppam c'est que nag am na ñoo xam ne boo tëddee ak ñoom guddi da ngay dégg seen gémmiñ di yëngu waaw di sàq bu dee xale nag li ma leen ci wax mooy jël leen tuuti suuf rek def ci bëñ yi tuuti suuf waaw bu dee yéeyee tuuti mu ñagas dootu ko mu arrêté waaw dootu ko defat bu dee xale waaw mag muy sàq mi guddi nag xaw ma lu mu yendoo saxal ko lem rek est-ce que duñ koy yee ñu laaj ko kañ la gëj a lekk yàpp ak yooyu parce que tamit yooyu tamit dina ci kii de en tout cas ku gëj a lekk yàpp di sàq mi guddi kon nit ñi seen i bañ du nuppalu am na ñoo xam ni sama classe gi tabaski lañ gën a mos ndawal mais Ndiaye bàyyil sa Ndiaye bàyyil sa font yooyu nag déet dama lay wax di am de bàyyil sa caaxaan yooyu donc kon gëj a lekk yàpp warul tax kenn di sàq mi guddi am nin daal ñi mu fanaanal daal war nañ koo yee mais léegi man damaa dégg ci yoo xam mu ne am na ku ko mën a dimbale faj ko la ma ko laaj bariwul su ma juumul yeggul 20 junni 75 xaw ma waaw mais moom da koo yorul waaw te li mu nekkee ni da koo gêné te gis nga ban li gën a metti mooy di dundee lu des sa bopp de wóoru psychologiquement doo taxaw moo tax ku ko ci mënal dara na ko dimbale Ndiaye xam nga Karamoko Sidibé Karamoko Sidibé est-ce que doo ko laaj abaa mi wu déglu lim def ndaw si mbokkum abaa la de benn sëriñ boo xamante ni moo ngi rey nit ñi man moom waxaalewu ma sax sama bopp ndax ci kii bi naan ay damay kii ay xaalis ak damay maye xaalis ak jaaro bi day wàcc ci kaw ak wàccul ak dóor nañoo dóor ba ñun actuellement nii dañoo sax joom yàlla xam na ko lu ma bëgg nag alerte yeneen sama moroomi sénégalais yi ndax xamul dara te mu ngi ci Facebook bi di def ay statut façon bëy bu ne nag ci àdduna dina ko rey façon ginaar bu ne nag bu ñuul ak bu ne ci àddina dina ko rey moo tax nag ma bëgg a alerter sama yeneen mu ndax xamul dara lay defal kii bi façon xaalis bu ne dina la ko yónnee Europe
CFA lu ne dollar lu ne dina lu ko yónnee ne la mën naa 3,500,000 2 millions moom daal moo ngi rey commerçant yi pour muy clair. benn xarit moo ma woo ne ma dama gis benn sëriñ boo xam ne nee na day mën na la wàcceel xaalis ma la ko wàcceele doo sax danga ciy doy boo ci danga ciy commerce wala nga tukki ci. mu ni ma bàyyil ma boole la ak moom bi ma ko contacté wax ak moom mu ni ma waa baax na bi ma ko njëkk a contacté sax dafa ne ma affaire bi 700,000 laa koy nekkee mais après danga may avance 300,000 ma ni ko waa baax na ma toogaat ay fan woowu ma woowaat ko ne ko waa liggéey bi ma liggéey xaalis bi laa bëggoon mun ma danga liggéey xaalis bi 3,500,000 laa koy defaree ma ni ko yow xanaa affaire yi dafa mujjee yokk ndax man ba ma la wooyee keroog danga ne 700,000 nga koy defaree nga te danga may avance 300,000 mu ni ma waaw affaire yi par différence daa am 700,000 am 3,500,000 am 2 millions am na ba 4 millions ma ni ko mu ni ma ma ni ko baax na mu ni ma léegi moom dangay ñëw Bakel wala nga dem Grand Yoff fii récupérer xaalis bi Grand Yoff la nekk foofu ngay dem yóbbu xaalis bi man jox naa ko samay 1 million donc 1 million avance ma avance ko nag boobu ba tey gisuma dara de su ma koy woo mu di ma tëkku di ma def yoo xamante ni mooy loolu mais nag porté naa plainte mais nag dafa mel ni affaire bi dafa xaw a dëgër torop ndax boo demee ñu ni la tey ëllëg suba mënuñu koo jàpp gisuñu ko xamuñu fu mu nekk. waa sama xarit bi moom man ak moom ñoo daan dem ànd commerce di dem di jëndi marchandise di ñëw waaye boobu ba tey bi mu amee ba tey nanguwu la sax wax ak man wala mu xool ma man tamit ma bàyyi ko ci biir Grand Yoff ci garage bala mu ñëw benn garage la nii rek war na am ay 40 ans déggu sax olof noonu ñu waxante mu ni ma waaw wax ma lu leer jox ma ay preuve am man xaw ma ci woon dara sama xarit bi moo ma topp ne ma wóor na ndax man noonu lañ ma ko defaree mais boobu ba tey nag nangootuma wax dara man tamit waxuma ko dara 1 million yooyu mettiwu ma ndax am naa ko waaye dama bëgg a alerter rek sama mbokku sénégalais ay fen kese lañ te foo ko fekk nag sëriñ bi statut bi muy dugal otoom yu rafet la ci yor këram bu rafet yori doomam di solu ay garam bubam yu baax maa ngi lay jox nii léegi numéro jox na la numéro bi. jox nañ numéro bi jokkoo nañu ak moom. Karamako ñetti fan a ngi nii ñoo ngi wax ak moom mais Karamako dóor bi mu bëggoon a dóor bi mu dóor femme bi ci ñun ci loolu la jëm ak ñun wax nañu ak moom wax ak moom ba boole ñu ki ñu war a jox xaalis bi lépp mais nag foofu lañ mënoon a yem bi ñu ko woowee nag ni ko xale bu jigéen bi nga dóor 1 million yi nangam sunu sœur la diw la tudd léegi lii nga ko def yónnee ko vocal yi mu doon wax muy weddi da doon weddi sax ñu yónnee ko vocal yi mu doon wax ak femme bi ak ni mu ko dóor ak yëpp mu déglu ko nee na jamono jii sànq. bi ñuy dugg fii ne moom Karamako nee na ma nga brigade gendarmerie bu Bakel pour porter ñu plainte ñun. ñun ñii waaw ñun waa xalaas. waaw. luñ ko def. ah parce que ñun ñoo ko woo ni ko ñun client lañu dañoo bëgg nga wàcceel ñu xaalis femme bi nee naa ko tey ji man su ma yoroon dëkk bi. su ma jàppee Karamako dama koy tëj waaye yow mi dama lay tëj. ëpp naa def waaw parce que tey ji wàcceel ma xaalis may lan da nga ma jox 1 million ma wàcceel la xaalis. xaalis dañ koy liggéey yow juboo. xaalis dañ koy liggéey. yow juboo Karamako jubul. xaalis dañ koy liggéey. tey de su la Karamako wàcceeloon xaalis kenn du ko dégg ñaari jàngat laa ci am ñaari question sax la kay. benn mooy Aba. waaw. sëriñ bi nga xam ne bu jaaxlee dem gendarmerie kooku lu mu mën. waaw kon jeex na wax jàngoo. koo xam ne mënul def ci yow benn ñaan. bu jaaxlee dem gendarmerie. Njaay kooku lu mu mën neel benn. ñaareel ba mooy bu njëkk ba da ngay dégg xale yu jigéen naan sama yaay dafa ñeme sëriñ mais léegi ñoom ñoo gën a ñeme sëriñ bien sûr man loolu jaaxal na ma léegi xale yu jigéen ñi ñoo gën a ñeme seen yaay waaye mais kuy gunge sa yaay ci sëriñ kay soo màggee xamub sëriñ léegi seen yaay dematuñ de bu njëkk ba da nga naan dégg sama yaay seetlu ko sama yaay dem fa ñu jox ko sama yaay ñaanal ma léegi ñoom ñooy demal seen bopp sëriñ sang ci Facebook bi léegi nag pour mu leer ñoom xale yi ñu ngi ci Facebook bi léegi nag pour mu leer
Aba. boo ubbee pièce d'identité. waaw doo ci fekk koromako. ko keneen nga ci. day nappaate rek naan ñu koromako. o daw la tur réer ay noowu koromako moo nappaate. waaw te ñiy jaay jaaro yi. internet bi yëpp ay sëriñ ñuy joxe jaaro lañu ay xaxe xaak ay xawma lan xaatimu Souleymane dañ leen di nax. man mii Ndiaye boo xoolee sama carte d'identité. Babacar koromako la. mais du ma wax mukk. koromako bàyyi ni ngay wax yow parce que day mel ni ay dóor la. booy ñan dem am na lu ma xam. Babacar bay nan dem. yaate. président de la République président du Conseil européen Colobane ak Sandaga Victoire président de la République ci palais de la République résidence président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama ne ko naa yàgg tuuti mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi nu xaaran ba xam ki woote bëgg a jot président de la République ko kan la war a doon fan lay woote salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi na ngeen def. sant yàlla baax kooka la. noo ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay. ay sa joxal sa tur ak sa sant ak fi ngay woote. man la Ngagne Diop Mbacke Bawol. Ngagne Diop Mbacke Bawol Ngagne li waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu yu ñu toll nii. waaw président laa bëggoon a waxal. dafa jàpp nii de. ah. dafa jàpp. dafa jàpp. waaw. léegi nu may def ba mu jot kàddu yi. ah xanaa nga wax ma ko bu ñëwee ma jottali ko. ah daal dana ci jot. incha allah. waaw kay xam nga damay bañ mu jot ay fausse information. déet moom kay liñ fi wax rek a fii tege bu ñëwee ma tegal ko. waaw kay xam nga. daamar gi yeboon détenu yi te daanu. daamar gan. daamar gi yeboon détenu yi. waaw te daanu. ah wax ci loo xam de. dama ni kenn ku ne mi ngi yëkkati kàddu di ratatati na nangam waaye loolu yëpp lu la ci waaye wax. waaw fekke woo ko maa fekke lépp. waaw déet léegi waxal li xew. waaw kay xam nga la xew mooy lan. waaw. oto bi day daw ci boori territoire bi. waaw. ba mu yàgg benn pono bi xawalaal benn secousse bi mu ko laalee booba sawar ba ma nga ca cinquième bu saf-saf. waaw. bi muy faree ne nag. waaw. ci la oto bi daal di prier ñeenti yoon. prier ñaata yoon. ñeenti yoon la prier. moom oto bi. waaw ba mu prier ñeenti yoon nag. waaw. fekk détenu yi ñi ci woon ci biir. waaw. maanaam xalambaayu googu am na ci koo xam ne ma ngay neer gu métti ci biir neer googu ci la nag dégg nga maam këlëmti googu am maanaam ñoom ñëpp falaxoo bi ne falaxoo nag la am ca la am. sëñ bi li ngay wax mbaa wóor na la. ah. li ngay wax ma ni mbaa wóor na la. dama ni maa fekke xanaa kay maa fekke moo gën a leer. ah sa numéro téléphone de enregistré nañ ko ak fi nga dëkk. sama numéro téléphone loo ci enregistré. ah déet pour enquête tey bu police di def enquête yow ñu woo la. déedéet man kay déedéet man information dong lay joxe. non yow da nga wuyu si brigade de recherche bi nekk Colobane. déedéet ndax yow yaa joxe information bi. waaye information bi kay dama koy jàllale waaye bu dee ay police ak jàmm kay man sama yoon nekku ci. kay man gisuma dara non ndax yow yaa fekkee yow yaa ni yaa fekkee dama ni foog naa ni. déedéet amul foog naa ni oto ba daa xalan ko yetti yoon. dama ni waxoo foog naa ni danga ni man maa fekkee. kenn waxu ko astafur laa ragal yàlla dégg nga benn yoon man la maa fekke. ah loo fi wax. dama ni oto ba xalaat naa ni noonu lay war a daanoo. mani léegi ki neer ci biir noo ko gisee. ki neer ci biir dañ ma ko nettali dong. ah waaw. ñëwoo yaa ngi taxaw. yàlla tere. damaa ñëw ni ma am na ku ci doon neer oto ba yetti yoon la xalan ko yenti yoon man leen ah loolu de danaa woote jottali ko waaye kama ko wax de booy bi mi ngi sol benn costume yorub cartable waaye def ma ko wax rek romb dem man damay jottali dong bu police dee wër na wëri kooka man daal damay jottali sama code du jàmbur la laaj. kon maanaam daal yow yi ngay wax dara wóoru la ci. waaw booy baa ma ko wax. waaw kon sëñ bi bu weneen noonee booy waxat del wax lu la leer dégg nga. wax naa lu ma leer kay booy bee ma nettali waat leen damay bañ keneen jox leen weneen wax woo xam du ngeen xam fu ngeen teg seen tànk. léegi bu nu waree booy bi gisuñu ko yow dinañ la jël si nga. déedéet man kay sax xaaral ma coupé sax votre correspondant sama yoon da cee ne man kay xaaral ma coupé la bala maa wër la ilaha illallah dugguma ci loolu. 16 septembre 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1169 tests réalisés, 39 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 3,34%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 21 cas contacts suivis par nos services, 18 cas issus de la transmission communautaire répartis entre les localités suivantes: Thiès 4, Yeumbeul 2,
Cité Djilimbay 1, Diourbel 1, Keur Massar 1, Khombol 1, Kolda 1, Koungheul 1, Liberté 6 1, Médina 1, Nord Foire 1, Ouakam 1, Parcelles Assainies 1 et Pikine 1. 64 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 31 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Un décès a été enregistré ce mardi 15 septembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 14 568 cas ont été déclarés positifs, dont 10 756 guéris, 299 décédés et donc 3 512 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances à la famille éplorée et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective et vous fait les recommandations du jour. Notamment, prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et accordez une importance haute à ces 3 éléments, notamment le port correct de masques couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon. Vous pouvez également utiliser des gels de qualité. Les malades guéris de Covid-19 doivent également veiller sur leur santé et continuer à respecter les mesures barrières au même titre que tout le monde. Je vous remercie de votre attention. Assalamu alaikum mbokk yi ma jottali leen communiqué bi bàyyeeku ci ministère de la santé et de l'action sociale tey bésu alarba fukki fan ak juróom-benn ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent test yi ñu def fanweer ak juróom-ñeent ñoo ci positif yooyu am nañ ci ñaar fukk ak benn cas contact mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk doomu jàngoro ji dañ ko jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji am nañ ci fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne ay cas communautaire lañ mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko walla fi ñu ko jëlee ñooñu nag seen lim nii la tëddee Thiès am na 4 Yëmbal am 2 Cité Djilimbay benn Diourbel am benn Kër Massar benn Xombol benn Kolda am benn Koungheul am benn Liberté 6 benn Médina benn Nord Foire benn Ouakam benn Parcelles Assainies benn ak Pikine benn juróom benn fukk ak ñeent si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee am nañu fanweer ñi nga xam ne ñu nga réanimation benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb talaata fukki fan ak juróom ci weeru septembre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wóññi na fukki junni ak ñeent ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom benn wér nañ si ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróomi téeméer ak fukk ak ñaar si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna yàlla xare ko àjjana di ñaanal ñooñu des hôpital tamit yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk di leen fàttali yenn yi tey nag di leen wax yóbbal bi mooy lii ngeen aar seen bopp aarale seeni njaboot te aarale askan wi tamit ngeen bàyyi xel ci ñett mbir di jëfandikoo seeni masque ni mu waree masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan di faral di raxas seeni loxo ndox ak saabu su ngeen amee gel de qualité gel yu ànd ak qualité tamit mun ngeen leen a jëfandikoo malade yi nga xam ne amoon nañu mbas mi ba yàlla def ñu génn ci ak jàmm maanaam ñu wér ñooñu tamit nañu gën a sàmmonte ak
digle yi ñuy joxe bés bu nekk nañu xam ne que li war ñeneen ñi lool moo leen war ba léegi ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam